mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey ñu bëgg a ñëw ak yéen lu aju ci wàllum tabaski. fan la tabaski cosaanoo, fan lañ commencé di ren di tabaski, fan la ko borom bi tabaaraka wa taala digle ba xam yonente bi muhammad la sallallahu alayhi wa sallama wala fan la tàmbalee, fan la soso. yàlla dafa wax ci alquran ne suratu safat yàlla ne falamma balaga maahu saaya qaala ya bunay inni ara fi lmanaam anni adbaxuk fanzur maada tara qaala ya abati faal ma tu'mar satajiduni inshaa allahu min alsabirin. yàlla di wax di nettalil yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama qissa nabiyullahi ibrahima ak doomam bi di nabiyullahi ismail. li gën a siiw nee nañ ismail la, doonte ne am nañu wax ne isxaq la. borom bi di wax ne tabaraka wa taala ba nga xamee ne bi maanaa doomam ja màgg na ànd di doxantoo pàppam, ñu jàpp ismaila. pàppa ji ne ko yaa bunay, yow sama doom, man de gént naa gis ne sama borom mu ngi may digal naa la rendi. mu wax ko pàppa ji, mu wax ko doom ji, mu ëlbati ko ne doom ji nag léegi nag xoolal yow nga wax ma sa xalaat, lan moo ci sa gis-gis yow, lan moo ci sa idée, lan mooy sa xalaat ci loolu. fanzur maada tara, xoolal rek yow noo ko gisee yow sama doom. doom ji ne ko yaa abat, yow sama waajur, yaa abati ifaal ma tu'mar, defal liñ la digal, li la sa borom digal jëf ko, jëfee ko, jëfeel ndigalu sa borom. te da nga fekk ne man dinaa bokk ci muñkat ña, bi maanaa damay muñ ca lañ la digal. lii nag xikma bi ci nekk mooy li ñu war a jàngat ci diggante ñaari nit, muy xiwaar ñaari nit mu nekk dialogue seen diggante ñoom ñaar, muy papa ak doom. papa ban comportement la am foofu, ban réaction la am ginnaaw bu mu amee autorisation, am ndigal ne way juram, te ñu fàttali ko ne gént na bi maanaam yonenti géntam waxyu la, dëgg la, lu war a am la rek day am. doom ji moom mënoon na ñëw rek proposer ko doom ji rek ne da koy rendi, mais di daf ko laaj sa xalaat, wan ma sa avis, jox ma sa avis yow. kon doom day waxtaan ak, wala papa day waxtaan ak doom. doom ji itam dégg ndigal, comme yar nañ ko fañ ko war a yaree, mu ne ko yow defal li la sa borom sant, lépp loo def rek ànd naa ci. seytaane doxoon na ci diggante bi, dem ci yaay ji ne ko aha yaa ngi toog fii nag, mais sa papa mu ngi fexeel sa doom pour rendi ko, muy Haajara. am na ñu ne Saarat la, su fekkee jàpp nga ne Isxaaq la. doom ji ne ko, yaay ji ne ko